ñu nekkal ci plateau bi xam nga nak papa tion balago sek li nga xani moy fièvre bi ko yobbu aduna coronavirus la donc covid 19 moko dalon gis nga bim ko dalé yagut ak mom mu dal di koy yobbu l'akhirah donc ñi wax rek nit ñi nañu gëna moytu wat gëna defat li nga xani mom la docteur yi diglé moy tak masque yi raxas loxe yi di respecter distance yi lolo waral sax nak ki di suñu yaay ajaratu jaga mom gennul dafa lelu lolou lepp ngir ñu mëna gëna moytu li nga xamanteni si mom modi jangoro bi donc papa tion balago sek li di coronavirus moko dalon yagul sax ak mom ni gis nga lako daldi def kon ngeen bay ci xel bu baakha baakha baax ñuy fatale rek nit ñi ne amul ñettelu fan amul juroom ñettelu fan lepp lañ koy yamalé ci bës bi ngeen bay ci xel bu baakha baakha baax na gaay di respecté wat li nga xadi modi mesure barrière yi nga xamni docteur yi wax nañu ko te in nak ñi mëna ñakku ji nañu dem ñakku ji tay nak ñu saxalat bu baakha baax ta moytu wat tamit mbolo mi ak dajalo bi.